waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf moo ko laaj ne lan mooy màndargay naafeq ngir nit ñu xam ko lu mat a xam la ndax mat a moytu nifaaq nag on dañu ko séddee ñaari xaaj nifaaqun aqadiyun ak nifaaqun amaliyun maanaam suluki ak nifaaqun aqadi mooy ke naafeq la ci wàllu pas-pas mooy dafay wane ne gëm na yàlla te fekk gëmut yàlla waaw wa izaa xalaw ilaa shayaatiin qaaluu innaa ma'akum innamaa nahnu mustahzi'uun bu ñu wéeteeg ñañ bokkal pas-pas te nëbbuwante wun ñu xamale ñoo ñun la rek ñoo yéen la rek waaye jullit ñoom bokkul ñoom dañu leen nëbb rek wa izaa laqul laziina aamanuu qaaluu aamannaa rek bu ndee ñi gëm daan ne gëm nañ rek waaye wa izaa xalaw ilaa shayaatiin bu ñu wéeteeg seen yëfar ya seen ñañ bokkal pas-pas innaa ma'akum kooku mooy nifaaq aqadi ñooy waxaa ne inna munaafiqiina fi darakil asfali mina naar ñooñu ëllëg sawara lañ jëm mën nañoo sax gën a xóotle yéefar yi ndax yéefar bi na fàng kéefarum dara ko woon nga xam ko xam noo koy moytoo xam looy fiqa moom ak fooy tàmbale fooy yem waaye ki la woon ne maa ngi yow bokk pas-pas doo ko nëbbu dara te lu xam ci yow ci lu lay gàllankoor génn weer ko say noonu kooku mooy nifaaq aqadi yéefar sawar rek nifaaq amali ne mooy ñooñu alxuraan waxoon ci ba muy wax ci minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa aahadullah alayhi wa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantazir maa baddalu tabdiila dajaa teg liyajziya llaahu s-saadiqiina bi sidqihim wa yu'adhiba al-munaafiqiina in shaa aw yatuuba alayhim inna allaha kaana ghafuuran rahiima yàlla dafa sédd dafa julli ñaari xaaj ne ci jullit ñi am na ci rijaalun sadaqu maa aahadullah am na ci ñoom ñoo xam ne lañ ko nat yàlla dëggal nañ ko dañ ko def ñooña nag am na ca ñoo xam ne seen jaan wàcc na noppi nañ omi mayantasi am ñoo xam ne faatoogun seen jaan wàccegut ndax julli li fi mu ngi dund jaanam wàccegut julli bi naan sa jaan wàcce ne mooy ki dund ca la yàlla gërëm dund ci des ak yàlla ca lam kóllante woon ak moom ba xëy génn àdduna kooku da jaanam wàcc waaye li fekk yaa ngi dund sa jaan wàccegut ndax xamu ko fooy mujj wa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantazir waaye ànd ak intisaar yow maa baddalu tabdiila soppeegun lañ kóllante woon ak yàlla ñu ngi dund ci lañ war a dund mu tekki nag liyajziya llaahu s-saadiqiina bi sidqihim ña nga xam ne dëggal nañ lañ kóllante woon ak yàlla ëllëg suñu borom dañ leen fay ci seen dëgg googee mooy yawma yanfa'u s-saadiqiina sidquhum bu ko defee ba yu'adhibu munaafiqiin ñi doon ay naafiq nag yàlla mbugal leen insha bu ko soobee aw yatuuba alayhim mu jéggal leen loolu moo la woon kon ñi bokkut ak ñoom ne inna munaafiqiina fi darki asfali mina naar ñooñu mooy nifaaq aqadi ñooy seen wàllu fas mooy dañoo gëmut yàlla ci boppam dañuy feeñal ne gëm nañ te gëmut rek bu dee ñi nga xam ne nag gëm nañ ne yàlla rek la moom ba noppi gëm ko dëgg gëm sax gëm yàlla waaye nag seen wàllu jikko moom moo am jikkoy naafiq ñooñu alxuraan dafa taaliq seenu mbugal ci machia nit ku yàlla taaliq mbugal ci machia day wane ko nangul ak jullitam moo tax mu ne wa yu'adhibu munaafiqiina insha aw yatuuba alayhim bu dee ñu wér ay naafiq ni fa aqadina moom dogu na ci dañu leen mbugal te mooy inna man fi darki asfali mina naar léegi nag kon nit ki doon ab jullit ba wér ak njullit yan jikko la war a mën a jikkoo ba tax ñu ne kii kat nifaaq amali mi ngi ci moom mooy doxinu naafiq lay dox donte dëggal na li mu war a dëggal ci xolam ba gëm ne yàllaa fi ne yonent bi fi ne ak yooyu daal yéen war a gëm yooyu jikko la yonent bi tënk ci benn xadis ne alaamatu munaafiqi salaas mandarga naafiq yi ñett la ida saddaqa kadab wa ida waxada axlaf wa ida tumina xaan ne jikko yi kum daje ci yow jikko yi naafiq ci yow koo xam ne saa yi waxee rek rax ci lu ci bokkut saa yi waxee rek nar day nar bay nar ci doon wax ne amalu ko benn njariñ amul benn sens waaye saa yi waxee rek nar yàlla ko mi ko daal seen naa ko jëkk ci noonu rek wayta waada axlaf lu muy diggee yi duróom nar moo lañ koy firee lu ñuy wayta axlaf mooy lu mu diggee du ko def nit mën naa doon ku baax te dëggu di diggee te du ko def ndax am na ko na sax suñ tuwaa ma sax ko wax naa bu am lu ko suñ bi dig mu ne ko yow day boobu diggee saa xel da ndax loo wax da nga ko def suñ bi ne ko déedéet duñ wax lu ñërul nag waaye loo diggee wàcce moom yàlla rek ko moom inna allaha laa yuxliful mii'aad waaw waaye nag duñ wax lu ñërul kon mooy wayta waada axlaf mooy koo xam ne dana la dig loo xam ne wér na ko naru ko dara nga daal sa xel na waaye naru ko loolu ma nagam naa fekk la waxuñ ne nga wax nit ki loo xam ne bu subaa naa la jox nangam bi nga koy wax loolu nga fas loolu nga yéene waaye ba nga xëyee nga am gàntal def ko loola kenn du ko boole ci jikkoy naa fekk waaw jikkoy naa fekk mooy li ngay diggee da nga koo narut wala ba nga koy diggee naroon nga ko waaye nga xëy génn ci lu benn ngànt yëpp ay jikkoy naa fekk la way datu mi na xaan boo ko maa dégg naa fekk loo ko wóolu mu war la ca boo ko wóolee sa secret mu war la génne ko boo ko wóolee sa alal mu def la doo naqari boo ko wóolee sa njaboot def la doo naqari loo ko wóolu rek mën na la caa war yooyu jikko daal jikkoy naa fekk la bu ëggut ci xol bi nag te mooy yàqul ngëm gi yàlla yàqul ngëm gi yónnate malaayka ak téere gim bis ne ci gëm dogal boobaa nifaaq amali lañ koy jàppe waaye saa yoo xamee nag nit ki moom day wax rek waxi gëm yàlla waaye gëmut ci xolam lañ war a gëm
kooku nifaa aqadi la boo léegi mbuga rek ko ci fekk benn baaxu ji nag wallahu taala alam bi sawab